Ablaye Mbaye laay dans chez les colocs sama signe astral lu mu ci xam en tout cas daal 10 mai laa man le 10 mai moom laa te 10 mai bi nag dafa am signification yu ngand nag xaw ma sama signe astral mais xam naa sama 10 mai 10 mai xool leen 5 mooy 5e mois 10 mooy 10e mois boo dindee 0 bi lan la 1 réfléchissez mais koñ bi ñun ñoo tracé cartographie bi. cartographie ban fii non paat na paate man kan laa mën a napp ah xanaa kenn Mbong Samb moom booy boobu foo ma napp ko parce que booy boobu dafa jëloon suñu fit jël suñu temps. dimbali ma yow dégg nga. yow Mbong yow tamit yow ñun dañu bëgg nga doon suñu xarit xam nga tamit kuy wut fu mu tëdd ak kuy ku ko wéttali. ba pare duñu dugal si ay problème yu dul jeex booy boobu foo ma napp ko Mbong boobu foo ma napp ko. Bon, pour certains, je suis calme, pour d'autres, je suis agité. Mais bon, ñenn ñi dañuy yaakaar ni dama noppi ñenn ñi naan laay boo ko fekkee kii ku bëri affaire la. Bon, man en tout cas xam naa sama bopp mais xam naa ni yàlla ma gën a xam sama bopp moo ngi noonu. En tout cas li ma wóor ba wóor mooy du ma sàcc sauf nag buñ ma joxee rôle sàcc ndax nag ci biir série bi sàcc ñaa fa benn tama bu ma indil beaucoup de problème. Tamba ji yow sa tama bële ne. daju yow yaa sob sàcc bu bon a ngi nii est-ce que xam nga tama ji moo ko jël. aw mi yor tama ji. kii moo yor tama ji am. li ñuy wax tama mun nga ko sàcc waaye fu nga koy tëggee foofay problème ba. mais man li ma jaaxal mooy ñun waxu ndëpp de ñun waxu tama bi la ñuy wax moo sàcc tama bi. kon aw tamit a sàcc tama. moom la. coûté na ma cher torop sax torop taj naa ci lépp laa la wax ni ba dem nañ erreur nag. bu erreur lañ def baat bu yeewoo baay bi moo xam laa la wax ni ñoom ñu nekk si ay takk suuf lu nekk ñu dugg si da ngeen doon takk suuf rek bii moom jug na ca kaw. Tout petit, Ablaye Mbaye, c'est d'abord le théâtre. Mes premiers pas ont été guidés par la compagnie théâtrale Espoir de la banlieue, sur la scène, sur les planches. Ensuite, le cinéma et l'audiovisuel ont tapé à ma porte. Ma soobu. Et puis, ça a continué. C'est une expérience sur les planches, dans des festivals. Après, bon voilà, affaire bi dugg ma carrément comme gant à la main. Ensuite, le cinéma et l'audiovisuel ont tapé à ma porte. Ma soobu dans plusieurs productions. Production yooyu si la jaar ba mu indi ma chez les colocs. Chez les colocs, un projet inédit, riche en expérience. La force de chez les colocs, c'est l'imagination dans l'écriture, la créativité des acteurs, la variété des scènes et des histoires, tout ça sous fond de diversité culturelle. Lépp nag pour satisfaire yow mi koy seetaan. Chez les colocs, sur toute la ligne, le scénariste cohabitait avec le dramaturge. Maanaam bindkatu film bi da doon faral di nekk ak bindkatu théâtre bi ñoom ñaar ku si nekk am li nga indi moo waral ñu bind li nga xam ne mooy chez les colocs. Pas Doucouré bàyyil bëgg jigéen. Doucouré bàyyil bëgg limon. coureur de jupon. Bon pour firndeel li may wax ci biir série bi am na benn moment may toppandoo bëy. Bon j'ai puisé sur les outils du théâtre l'expression corporelle pour mun ko def. Par exemple moment bi ma naan bon mon personnage n'était pas si compliqué le personnage de Laye bien sûr parce que nag boo amee benn partenaire bu mel ni Doudou nga xam ni dafa am une valeur artistique saay bëri ay ngalaj donc il fallait se dédoubler et lu gën a neex ci mbir mi mooy chez les colocs moo daf lay ubbil yeneen perspective daf lay may nga mën a exploiter sa yeneen yi nga yoroon sa yeneen bagages yi nga jotoon denc yi et pour dire vrai nag chez les colocs c'est le prolongement de Abdou et Ansou ñaari boo yu tëwoon yi rek bëri woon ay problème yow ak ni ma la bëggee. waaye man maa la bëggatul yow. dox bi bëggatuma la. loolu man jigéen kenn du ko torox. waaye yow tamal nga bu ma toroxal. donc voilà
moo tax c'était pas aussi difficile que ça. Message ah si am naa message surtout yéen bindkat yi c'est pas que dama tuuti rek ngeen war ma mën a néewal doole ci seen écriture ndax loolu day tax surtout ci biir chez les colocs mais imaginez benn duudu bu jël njaganaay tax ko sama bopp man may étouffé waxatuma Ndiaye Gonzalez ngir yàlla doo bàyyi di ma dóor. damay lekk soom loolu dama lekk soom damay lekk soom loolu yëpp maas nag maas ngir yàlla sooy bindati bindal ma c'est vrai que dama tuuti xam naa loolu mais bindal ma loo xam ne damay jàpp gars yi di leen terroriser pourquoi pas yow pour yow man mënu ma def loolu booy mën naa def loolu ah c'est pas dama tuuti rek da ngeen ma war a jox li may néewal doole booy am naa dara waaw sama deuxième message nag Massamba bàyyil on reprend bu ñuy añ on reprend bu ñuy reer on reprend da ngay pare dem bay waaj a tëdd ñu la on reprend attention ah sama troisième message nag mooy connaissance yi am naa ko amaan naa ñeneen ñu ma xam wax dëgg fa yàlla ay gars yu baax waaye ba ñu paree dañoo toog di waxtaan bi neex bon ñu ne dañuy organiser don de sang waaw affaire initiative bu rafet sax boo xam ni bon wax dëgg fa yàlla ñëpp ko approuvé mais organiser don de sang moom mun naa ko waaye nag li weesu loolu naa bàyyi sama gars yi jiitu rek yéen a ma gën a xam. bu ko yëgee xam nga lu muy ndóol booy. kele bu am virus bu nekk ci biir machine. ba nga dégg. Une menace a été détectée. Le projet était très riche en contenu, riche en découvertes, mais aussi riche en fou rire. Non, am na benn moment boo ñu defal ma lu neex man maa war a lekk dibi bi mais imaginel man ma feebar war a lekk dibi Doudou ci biir film bi lekkul dibi booy Doudou il a utilisé tous les moyens pour lekk ci dibi bi ba fin bi. bàyyi nga waay. laay indil lii. bàyyi sant ñi feebar rek la ñuy lijjanti ñi wér moom kenn lijjantiw la. man buy suba mooy feebar. Doudou arrêté. fin bi la coppati benn nu mu tudd benn morceau daw ak moom imagine loolu et puis Gonzalez jamono ji nga xam ni Gonzalez dafa war a lekk sombi booy Gonzalez xoolal femme bi indil ko sombi mu nekk ak femme bi waaye sombi bi lépp a ngi ci. parce que xam ngeen sombi yi aussi. man ma lay laaj yow fan nga jëlee sombi. mais fu ñu war a jëlee sombi. ma lay laaj lan moo tax nga gis sombi bi dër. man mën na coppet sombi bi dem fekk ko Gonzalez fu mu nekk xam nga rek boo toogee ak sa gel yow doo bu wax damay lekk sombi ma ñu ne ko Gonzalez da ngay lekk sombi Gonzalez non lekkul sombi. barki Rasulullah man waxoon naa ko sa desala sombi dama cay ñam rek ñun ñu lekk sombi ba sombi bi jeex Gonzalez pare ak booy bi ñëw Gonzalez lu mu doon wax mooy damay lekk sombi du ma lekk sombi booy boo xoolal ñu nekkoon si alentour beeg ñoo xam ne bokkuñu sax si scénario bokkuñu si film bi dañoo mujjee ñëw di ñu wàllu mais affaire bu wonderful non projet bi moom j'adore quoi vraiment. ndekete di nga nekk ci mbir di ko xeeb maanaam nekk si benn affaire bon néewal ko doole xeeb ko à la base ce projet dafa waroon nekk benn tampon entre Jëkkër Sama parce que Jëkkër Sama da doon war a jeex moom mu ñëw dugg en attendant le grand projet mais j'avoue que projet bi c'est un grand projet du côté expérience du côté manière de faire du côté écriture mais surtout ñun les acteurs projet dina tuuti mais yow sa valeur artistique tax projet bi ngande projet bii nii à vrai dire sa waay bu ngande la ngande sax très grand projet sax. kon de laay la. yow lan moo tax gis nga. dans la vraie vie Doudou et Laye c'est des jumeaux chez les colocs ñu defal leen un duo des jumeaux presque un duo de choc. Doudou et Laye c'est comme Tama ak Galañ. rang bu dang takk tagg mais aussi Doudou et Laye c'est comme le ballon ci biir terrain bi fu Doudou centré ma dugal. mais nag saay la si biir centre bi mais daf may yàlli
te bu ma yàlla mën a tàcc nag bu ko defee mu daal di koy démarrer waat comme un camion nga dégg camion bi naan ci biir mu ngi naan da ci tus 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 da ci tus. Ah oui, Mass a bien compris que Doudou et Laye c'est Doulaye du ay lay. Doulaye du ak laay. tëgg dafa war a fees. waaw tëgg kay li koy feesal mooy tàccu yi. maa ngi remercier waa Crystal Vision mais aussi de profiter de remercier notre mentor Mohamed El Bachir Sy waaye aussi de profiter de remercier waale cuisine Crystal Vision ndax man comme dama bëgg café mais fu ma jàdd fu ne ñu fëgg ma café benn kaasu café ndax ñaare su ma naanul café du ma mën a kaf kon nag yéen kaay leen ñu kaf avec chez les colocs maa ngi leen di xaar avec chez les colocs dëkkandoo yi gaare sama troc sol sama bloc di look chez les colocs. Chez les colocs.